asalaamaaleykum mbokk yi safo seetaan Guédiawaye TV dal leen ak jàmm foofe ci département Guédiawaye desul ginnaaw benn yoon ci wooteeb son excellence Bassirou Diomaye Faye ci lu jëm ci wàllu set loolee nag le préfet du département de Guédiawaye ànd na ak le sous-préfet de Sam Notaire de Golf Sud monsieur Cheikh Gningue waaye nag loolee monsieur le maire de la ville monsieur Ahmed Aïdara que maire Sam Notaire Aminata Kanté dalal nañ leen foofe ci commune Sam Notaire ñu ànd ak kuréel gi ñu tuddee SONAGED ñi di FERA loolee nag duñ def lu dul ñu teewlu kàddu yëf jëte rusé ci micro Bafa. surtout defal ñu jàmm li nga xam ne moom la président nam si réew mi yàlla na ko yàlla sottal ak jàmm si daje rasulullah kon nañ leen monsieur seytaane def Fatiha wala xam naa si salatul Fatiha ñaan yàlla defal ñu jàmm defal bokk ci sant alhamdulilahi rabbil alamin yàlla yàlla defal ndam ndax amiin amiin sant ñëpp di gërëm ñëpp mais di ci yiital autorité yi le préfet de Guédiawaye avec son adjoint le sous-préfet Cheikh Gningue le maire de la ville le maire de la commune de Sam Notaire ak imam yi notable yi bàyyiwuñu kenn di am mbégte gu rëy ci taamu gi ñu taamu commune Sam Notaire mais particulièrement cité Diounkhob ndax jafe-jafe yi ñuy dund ñoom autorités yi xam nañ ko te wax dëgg yàlla mosuñu ñu tànqamlu saa su ne muy guddi muy bëccëg ñi ngi ñuy saytu di wuti ay pexe pour lu soulager population bi ndax cité Diounkhob cuvette la ku ne xam na ni bu hivernage jotee ndoxu taw yëpp fii lañ jëm si donc ñoom ñi ngi ciy def ay pexe ndax ku dugg ci station bi léegi bu ngeen jëlee image yi di ngeen gis ne am na ñaari pompe yu bees yu mag yoo xam ne indi nañ ko fi di def monter ko pour ren jafe-jafe yi nga xam ne population bi doon nañ ko am ren duñ ko am buñ ci boolee nag xëyaat ñëw ànd ak son excellence le président de la république pour setal dëkk bi ñoom it ñu taamu cité Diounkhob mooy xam nañ ni fii buy taw ndox mi lu mu romb da koy indaale donc bu ñu fexee ba yooyu mu daan indaale yëpp ñu fexee jël ko yóbbu ko fañ ko war a yóbbu dana tax vraiment coono yi nga xam daan nañ ko dund mu wàññeeku. donc vraiment ñi ngi am mbégte gu rëy ci lancement bi di wax population bi nag yamul fii tey li lancement la rek mais bëgg nañu weer wu jot incha allahu rabbi samedi bi ci njëkk rek dëkk bi ñëpp génn ñu defar ko. donc ñu ngi gërëmaat autorité bu baax accompagné woon nañ ci lépp matériel bi ku fi gis matériel bi xam ne matériel bu bees la démb lañ ñu ko indil vraiment fas yéene jàppale ñu donc ñu ngi sant ñëpp waa UCG yi ak waa FERA yi ñoom xaaruñu ñoom dañoo ñëw rek tàmbali waaw te wax dëgg yàlla mbégte gu rëy la daal donc. maa ngi nuyu waa cité Diounkhob yëpp di nuyu waa Sam Notaire yëpp maa ngi nuyu monsieur le préfet di nuyu monsieur le sous-préfet. di nuyu monsieur le maire Ahmed Aïdara di nuyu les délégués de quartier les imams maa ngi nuyu conseil Sam Notaire yëpp di nuyu agent yi fi nekk yëpp agent FERA ak agent UCG di wax ne tey jii comme le président Diomaye waxee setal dans tout le Sénégal donc ñun tam Sam Notaire tey ñu tàmm cité Diounkhob tànn bassin bi ndax bu ngeen di xool Sam Notaire problème bi nga xam ne moom la ñu gën a am ci affaire set ak yooyu ci cité Diounkhob la te nuñ ko waxee léegi fii dafa nekk cuvette donc bu tawee ndox yeeg yëpp fi lay ñëw saleté yi fi lay ñëw ñoom dañu am problème mu nappe donc dañu am problème assainissement loolu moo gën a yokk tax seen fii di tilim il y a un mois ma woo leen ma ne leen seetu naa ne cité Sam Notaire yëpp cité Diounkhob moo ci gën a tilim ma woo Serigne Saliou woo comité de quartier bi wala ñoom ñëpp ASC ñëpp ñëw ma ne ma bëggoon ngeen jàppale ma ngeen def tout pour seen quartier mel comme yeneen quartier yi te ba ma leen ko waxee vraiment def nañ ko ñoom dañuy def semaine bu nekk ñu dajaloo ku nekk nettoyé sa buntu kër ndax loolu laa leen waxoon na ku ne nettoyé buntu këram ñu dindi fi oto yi fi nekkoon ñoom oto yi ñu doon kaas ne moo leen gën a sonal marché bi ñu ngi ñëw dinañ ko dindi ndax marché bi tam nee nañ daf leen a sonal moo leen yokk tilim tamit yooyu yëpp dinañ ko dindi cité Diounkhob dañoo bëgg mu mel comme yeneen quartier yi parce que yéen tamit da ngeen a bokk ci population bi surtout nawet bi ñëw nii loolu moo tax monsieur le préfet le sous-préfet ñu tànn ñu ne comme nawet baa ngi ñëw te problème yi ñu am yëpp cité Diounkhob la ni ñu ñëw fii pour ñu setal ko mais setal bi du ne dañ koy def tey rek dama bëgg setal bi ñu continuer ko
ñu koy def chaque jour parce que kenn ku ne boo xëyee war ngaa bale sa buntu kër ñeneen ñi nu ñuy balee ngeen balee noonu te gis naa ne commencé ngeen ko ba ngeen ñëwee fii ndax ñi mi ngi naan ma le sous-préfet dama vraiment ba ñu fa demee set na kon alhamdulilah sant yàlla fii nu mu doon mel wàññeeku na sant yàlla ngeen continuer noonu ndaxte yéen santé bi yéen seen wér-gu-yaram moo ci nekk seen wér-gu-yaramu doom donc yéen loolu kenn balaa cee kenn jiitu yéen a ci war a gën a jiitu donc loolu leen di ñaan di continuer bu ñu balee tey ba mu set mu continuer saa yi ngeen ñu soxlaa feera bi ñun dinañ leen jox feera bi d'habitude su ngeen ñu soxlaa rek bu ñu waxee feera dañ leen koy abal ngeen ñëw ñu woo waa UCG ñu toog ni seen bali donc dama bëgg loolu di continuer fii dama bëgg mu set wasalaam je vous remercie. merci monsieur le préfet asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu ñi fi teew yëpp tey ci bés bu màgg bi jiital nag si nuyoo bi monsieur le préfet du département Seydja nuyu tamit monsieur le sous-préfet Gningue bu Sam Notaire ak Golf nuyu tamit le maire de la commune de Sam Notaire madame Aminata Kanté nuyu tamit le délégué wala l'association des délégués de quartier des imams le clergé nuyu tamit tous les démembrements de l'État yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk tey muy UCG muy FERA muy la direction des chargés des inondations muy LONASE képp koo xamante ne daal laal nga ci wàllum cet-cetal gi le ministère de l'hydraulique le ministère de l'intérieur des forces armées la primature ñëpp ñu ngi leen di nuyu nag ca booba nag jiital le président de la République son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne moom moo initié lu ni mel lii nag bokk ci diine di wàllum cet-cetal ba tax na nag Guédiawaye kon monsieur le préfet ñu ngi lay gërëm di la sant di gërëm tamit la commune de Sam Notaire fi nga xam ne nii fii lañ ko lancé rawatina gox bi nga xam ne nag moom mooy cité Junxoom mu nekk nag cité boo xam ni bu ko soxla la cité Junxoom képp koo xam terrain école 20 bi ci ay at yu néew rek ci ginnaaw daawul taa waaye am na ci ay liggéey yu mag yoo xam ne biñ ko tàmbalee def 2014 lu mel ni stade Amadou Barry suñu côté yi nga xam ne moom mooy ay mbodd ak yëpp daawuñu taa ndax suuf si fa nekkoon mais am na ci ay travaux yoo xam ne nguur gi moom la fi doon def ba tax nag affaire bi kawe ci kaw dëkkuwaay ne ci suuf ndox mi yëpp daal di song te yaakaar naa ne loolu ak conseil interministériel bi nga xam ne doon nañ ko amal ak le premier ministre Ousmane Sonko njortes nañ ne yooyu yëpp danañu ko réparer lu ñuy waxaat nag l'état central représenté par le préfet fii ak le sous-préfet mooy ñu gën a jàppale lu jëm ci wàllum collectivité locale yi ci lu jëm ci wàllum inondation ak assainissement monsieur le préfet ñëpp xam nañ ne nekkul ay compétences transférées par l'état central aux collectivités territoriales. laal dara ak wàllum politique li ñu leen doyee dañoo dem sax bay def lu ko ëpp dañ lay yee 1h du matin dañ lay yee 2h du matin taax wi mi ngi waaj a daanu taax wala mi ngi def lii mi ngi def lee loolu nag daf ci baax ñun ñi nga xam ne ñun ñoo dëkk ci mu gox te ñoom dañ leen fi indi rek ñuy liggéey bu ëllëgee mën nañ leen fee jëlee yóbbuwaat leen feneen kon nag ñu xamal seeni kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fi toog ne le commandement territorial bi nekk fii ci diwaanu Guédiawaye day chapeau kon monsieur le préfet ñu teg ko sa loxo gërëm la sant la bu baax gërëm tam population bi ñaan aussi l'état central mu gën a góorgóorlu par le biais des nouvelles autorités yi nga xam ne kon ñëw nañ te am nañ ci yaakaar bu baax a baax ñu ngi gërëm ñëpp daal di sant ñëpp. maa ngi nuyu ñëpp vraiment di wane suma contenté ndaxte wax dëgg yàlla gis naa ne population commune Sam Notaire et particulièrement de la cité Junxoom elles ont répondu à l'appel du chef de l'État monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye qui a initié journée bu ñuy naan cérémonie de lancement seetal suñu réew te loolu lu muy firnde mooy déjà inondation yi la ñuy njëkk a xalaat ensuite set mi lu ñu def mooy attaquer d'abord les problèmes des inondations depuis très longtemps aujourd'hui dañuy procéder au curage ñu ngi curer actuellement les caniveaux ñu ngi def tamit le système d'écrêtage des bassins te boole ci nag def fexe ba quartier bi set koñ bi set ak département bi yëpp set journée tey bi nag cérémonie de lancement la cela ne veut pas dire que fii la yem je crois que dinañ continuer te dañu war a continuer weer bu ne désormais dañuy choisir benn gox benn quartier dajale communauté bi parce que xeex bi il faut que communauté bi nekk ci kanam
maanaam population yi te gis naa ne fii la communauté a répondu te loolu c'est à la satisfaction des autorités supérieures parce que ñoom ñoo ne te loolu moo am état kese bu fekkee moom moo koy supporter dafay am lu bëri li des il faut que ñu jiital communauté bi jiital imam yi délégué de quartier yi collectivités territoriales yi association yi ñooñ ku nekk sa gox boo jàppee programme bi dafa lay amal njëriñ nga jiitu ci yaakaar naa ne pérennité buñ siy wut danañ ko am te gis naa ne la cité Junkoom vraiment félicitations aux délégués de quartier au conseil de quartier félicitations à madame le maire de la ville de la commune et à monsieur le maire de la ville au sous-préfet de l'arrondissement mais également au président d'association aux imams mais mention spéciale à l'équipe opérationnelle ou bien aux équipes opérationnelles c'est-à-dire le FERA la SONAGED ex-UCG mais surtout population yi ci seen bopp parce que ñoom ñoo commencé jël mbir mi déjà à l'avance en suivant les instructions de madame le maire bu leen waxoon depuis plusieurs jours fexe leen ba seen quartier bi seen koñ bi set pour que inondation yi bu ñu ñëwee bassin bi duñ ko encombrer parce que encombrement bassin bi day tax day bloquer ndox yi boobaa quartier bi moo koy sentir moo koy dund te wax dëgg yàlla fu mu ne nii on tire le chapeau à toutes ces personnes là di leen wax ne nag loolu coordination bu am solo moo tax lii am mais également suñu élus yi wax dëgg yàlla croiser wuñu benn yoon les bras à chaque fois fu ñu leen solliciter pour ñëw gunge population yi ci seen jafe-jafe ci seen inquiétude musuñu teg baat lu dul acca bismillah ba pare le maire de la ville également et madame le maire de la commune de Sam Notaire dañ ciy def seeni effort seeni personnel ak seeni moyens te loolu avec beaucoup de plaisir te woonuñu benn yoon qu'ils le font avec des contraintes wala malgré ñoom te loolu wax dëgg yàlla c'est à l'image de leur population parce que yéen a mel noonu yéen a xam ne am na tànn bu ngeen war a def te ku war a tànn dafa war a tànn lu baax te wax dëgg yàlla di leen féliciter ci loolu di veiller à ce que nañ ko continuer dinañ élaborer benn plan d'action opérationnel budgétisé dinañ ko publier pour que ñëpp xam ne weer bii fii la ñuy jëm lii la ñuy soxla weer bële fële la ñuy dem lii la ñuy soxla te boobaa dañuy anticiper ci lépp loo xam ne journée yi mel nii la wala activités yi mel nii la di leen gërëm bu baax a baax di sant ñëpp vraiment di aussi beral loxo presse bi parce que gis naa Géejawaay am nañ presse bu active amul benn activité bu may def te kenn ci ñoom teewu ci dama leen ñaan ngeen continuer ci loolu parce que lu ñuy wax démocratie baromètre bi mooy presse bi te ñun démocratie baromètre suñu gox bi yéen a ngi koy wone di leen gërëm di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatulah